xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Ousseynou Ly di ministre conseiller ci ndaje li nga xam ne moom la doon amal ak ndaw yu nekk ca Médina kookee yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci benn plateforme bu mu daal di samp ngir daal di dimbale ndaw yu nekk ca Médina te mu daal di koy dippee toog muy dox jeex na fi si li ni mel kii di Ousseynou Ly ne ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi kàddu yu mu daan yëkkati ba tey moom lay continuer di yëkkati te moom mooy que ne nu muy defee politique du yëkkati xaalis di ko maye di ko séddale ne li ni mel même bu ko bëggoon sax mënu ko te ne yoon boobee la ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu woon ak ñu fi jiitu woon bokkoon ci régime yu fi wees li ni mel lañ doon amal te ñëpp gis nañu résultat bi ndax ne ñooñee ginnaaw bu ñu wàccee ci boppu réew mi rek ku leen ñaanati dootuñ la mën a may te ñi nga xam ne dañ doon dépendre ci ñoom dañuy mujjee am problème ne ngir li ni mel nag bañ a daal di am ndax gëmul politique boobee daal di nay samp aku plateforme daal di koy dippee toog muy dox jeex na fi ne plateforme boobee nag amul couleur politique amul nga bokk Pastef amul nga bokk APR amul nga bokk ARDP ne lu leer ba am moom mooy que ne nekkal sénégalais nekk ndaw bëgg liggéey nee nag ci plateforme boobee dañ fa daal di amal ay formation jëmale ko ci ndaw yi nga xam ne dañuy daal di yeewu foofee ca Médina bu ko defee ñu daal di ut ay partenaires ci biir gouvernement bi jëmale ko ci ministère de la microfinance jëmale ko ci ministère de l'emploi des jeunes daal di koy jëmale ci bépp ministère bi nga xam ne moom moo war a daal di sabab xëyi ndaw yi daal di am ci réew mi di Sénégal ne li ni mel moom moo sabab mu daal di samp plateforme boobee daal di koy dippee toog muy dox jeex na fi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.